Par conséquent, il n'y a qu'un seul salut, c'est la connaissance directe. Et aucune paresse ne pourra nous dispenser de cet effort. Il faudra absolument acquérir la connaissance directe. À formation égale, la vérité triomphe. Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga. Bisu nekk gis fi ci suñu réew ku ñu jëfe nu ñaaw salte lekk sànni naan sànni bu nekk si ñun mel ni sax lu ñu toxantal. xoolal man ndaw si rek jeexalaguñu sax mu def lu ñaaw lekk sa banaana ba pare sànni ko si mbedd bi li mu def nii ni mu saltalee dëkk bi noonu la mu ne lor ay nit loraale ko moom sax. boo seetloo ngóor say toog mi ngi koy yedd waaye moom dafa jàpp ni daal mbedd mi mbeddu nguur la li ñu naan ci kàllaamay Kocc tombe cee waral ay gaaf. moo waral ngóor siy dox ba joogi si mu lor ko waaye sama mbokk sénégalais nañu yeesalaat jikko yi ndax salte bi du luy defar suñu réew li koy jëmale kanam moo ngi si jikko yi. Sénégal ñoo ko bokk. Asalaamaaleykum chers internautes de la chaîne DMV TV éducation ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm tey nag ñu fas yéene yëgal ñu yemoo fu ñu daal di woon yem ci explication ak lecture du livre solution nag di livre bu am solo livre boo xam ne mën nañ ne moom moo tax ñu wax le projet Pastef Ousmane Sonko doonoon leader di koy incarné naam sax du moom moom carrément ay initiative la yoo xam ne ay mbooloo ñoo toog xalaat ci jiital ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ñu bëri di ko naan PROS di actuel premier ministre du Sénégal. Le projet di projet bu am solo solution bi ni nag naam mën nañ ne moom moo tënk projet bi yëpp wala moom moo faram-fàccee projet bi yëpp projet bi sax mooy tënk mais solution bi moom détaillé la indi ci biir noonu nag tolloon nañ ci explication wala ci lecture bi tolloon nañ ci ñu bëggoon nag continuer ci fu ñu yemoon demoon nañ nag ba tolloon ci plan politique bi nag fa nañu war a dugg daal ci wéyal explication yi wala lecture bi di daal ci sànnante parce que néew lu ñu am ci xam-xam bi ñu yàlla jagleel ngir ñi nga xam ne ñu jot ñoo jàng lii di nasaraan bi ñu jëm ko xam ndaxte lu am solo la pour ñun ñëpp jotoon nañoo nag waxtaane ci plan yu bëri tey nag ñu fas yéene koo yeggali ci politique bi kon ñu tàmbalee lecture bi wala ñu tàmbalee initiative bi ñu jëloon di sant nag suñuy abonné yëpp waaye di sant ñi nga xam ne dañuy bàyyi ay commentaire di ci féddali seen kóllëre ak seen mbégte ak seen kontaante ci initiative bi waaye di leen gën a ñaaxaat rek ñu aimé vidéo bi te di wéyandi di abonné ci chaîne bi waaye di partager vidéo yi te di bàyyi seen xalaat ci commentaire yi loolu aussi dafay gën a jëmmal liggéey bi di ko gën a jëmmal kanam tamit comme bismillah moom Ousmane Sonko ne au plan politique maanaam ci plan politique la situation est à l'image du tableau socio-économique ci-dessus qui d'ailleurs en est la résultante. L'incompétence, l'amateurisme, le faible attachement à la patrie, la corruption, autant de marques de l'élite politique et du système qui ont produit le désastre que nous vivons depuis 58 années maintenant. Moom Ousmane Sonko ne ci plan politique moom situation yëpp mu ngi ñuy gis comme photo ci tableau yi mu ne ci wàllum socio-économique maanaam wàllum dund gi ak ci wàllum économie dëkk bi mu ne dañ koy gis ni que ni li waral
Sénégal gën ci dellu ginnaaw maanaam mooy incompétence bu suñu njiit am amateurisme maanaam ñàkk xarañte wala ñàkk am attachement ci dëkk bi ñàkk bëgg sa réew wala sax njublang maanaam wàllum luubal bi ñuy appliqué moo tax Sénégal jëmul kanam ba léegi te ñàkk jëm kanam li mën nañu ñu ngi koy dund depuis 58 ans maanaam juróom fukk ak juróom-ñett année yi ñu nekk yëpp wala yi ñu weesu yëpp Sénégal mosu see gis boppam depuis bi ñu amee indépendance ba léegi mu ne nag le système dont il s'agit est pernicieux c'est une pieuvre tentaculaire et à plusieurs têtes. C'est d'ailleurs une monumentale erreur de l'identifier par sa seule composante politique. En son sein, on retrouve des échantillons représentatifs de tous les couches socio-professionnelles. Hommes politiques, technocrates, hauts fonctionnaires, patrons de presse et hommes de médias, affairistes de tous bords, religieux, lobbies, d'État et privés étrangers. mooy nag loolu yëpp di ko waral mooy système bi maanaam li Sonko mos a wax rek système bu baaxul maanaam système boo xam ne que ni système mu njiit njaaj la système boo xam ne dafa yàgg di pratiquer ay affaires yoo xam ne que ni yu dëng la maanaam ay affaires yu jubati mu ne nag système bi nag dafa naqaree identifier maanaam dafa naqaree démystifier maanaam seen mbalaanu kiiraal dafa naqaree dindi ndaxte système la boo xam ne yemul rek ci politique. bien vrai que mooy échantillon bi ñëpp di gis mais yemul rek foofu ndaxte dafa bëri ay fànn bëri ay pàcc bëri ay représentants ñu mën ci jëlee ci cours socio-professionnel bi ñu mën ci jëlee ñi nga xam ne ñoo di homme politique yi ñi ci gën a ràññeeku ñu mën ci jëlee ñu jël aussi technocrate yi maanaam ñi nga xam ne ni jàpp nañ seen bopp ni que ni dañoo seen xam-xam dafa màcc waaye ñàkk jub bi moo tax ñu mën ci invité ay hauts fonctionnaires waaye ay patrons de presse maanaam njiitu presse ay hommes de médias ñi nga xam ne ni ci wàllu média la ñuy liggéey ñi nga xam ne ay hommes d'affaires la ci fànn yëpp waaye ay nitu diine maanaam ay nit yoo xam ne ni ci diine dañuy mbubboo ni que ne ay kilifa diine waaye ay lobby ak ay lobby d'état maanaam ay lobby yi nga xam ne yi nekk ci suñu ginnaaw njiit yooyu noonu waaye ay privé étranger yi nga xam ne comme ay entreprise yi nga xam ne que ni ay entreprise bitum réew mu ne nag chacune de ces composantes joue sa partition dans le maintien et la perpétuation du système et en contrepartie reçoit des avantages sonores et trébuchants sous forme de juteux marchés de promotion politique ou administrative et d'absolution des actes de malgouvernance, d'attribution de fréquences accompagnées d'immunité fiscale et d'avantages occultes, de mallette d'argent et d'attribution foncière assornée de passeports diplomatiques, de garantie de grandes parts de marché faisant du Sénégal un gâteau livré au partage étranger. moom Ousmane Sonko na ci parti bii nii nee na nag ñi mu cité ñëpp wala ñi ñu jot a lim ñëpp ci sànq suñuy lim mu ne soo xoolee ñooñu ñoo tënk système bi téye ko ci seen loxo di ko doxal nu mu neexee waaye mu doon système boo xam ne système mu pàccoo la seen biir maanaam ñu def benn Sénégal benn gâteau boo xam ne que ni dañ koy séddale ñi nga xam ne ñoo di étranger yi maanaam ñi nga xam ne ñoo di waa bitim réew mu ne nag loolu nag essence gâteau boobu noonu ni ñu koy defee mooy ay xaalis ay mallette d'argent maanaam ay mallettu xaalis ay avantages yoo xam ni que ni ñoom lay jëriñ ñoom ñu nekk ci système bi ay affaire de fiscalité yoo xam ni que ni dañuy bàyyi mu sedd ay fréquences yoo xam ni que ni mal gouvernance ay actes de mal gouvernance lay doon ay njuuj njaaj ci suñu administration waaye ñooñu noonu di ci nekk ay pàccoo suuf maanaam li ñuy naan affaire foncière ñëpp di ko dégg lu bëri ci Sénégal waaye ay affaire passeport diplomatique maanaam passeport diplomatique yi ku mu neex am ko fii ak yaa ngi ci système bi rek ànd ak nguur rek passeport diplomatique dañ koy joxe comme nu mu leen neexee
te nag ci ay garantie yoo xam ne que ni garantie yi Sénégal du ci am njëriñ ci marché bi maanaam Sénégal du ci njëriñoo ñeneen ñoo ci njëriñoo wala ñooñu système bi ñoo ci njëriñoo lii mooy li yàq Sénégal moom Ousmane Sonko ba léegi mooy wóyal ne tout tourne autour d'intérêts personnels et nul en vérité ne se soucie réellement du Sénégal et du peuple. On fait semblant et on affarine au moins de promesses démagogiques, du trafic d'influence, du pouvoir de l'argent illicitement acquis, des manipulations médiatiques et du soutien des lobbies. Véritable maître du système, le citoyen lui, mal formé et désinformé, il voit que du feu. moom Ousmane Sonko nee na liñ fi jotal lim yëpp intérêt yooyu yëpp ay intérêt personnel la leneen lu dul intérêt personnel ndaxte ñoom seen xalaat wala seeni njàqare nekkul Sénégal nekkul population sénégalaise maanaam peuple sénégalais ñoom li leen ñor mooy seeni poche maanaam dañuy jéem a jël ay farine di ko taf suñuy kanam ngir duñu ko naxe maanaam ñoom ay promesse ñu ñuy defal yëpp duñ ci respecté benn di utiliser ay nit yu siiw ngir dañu lëndëmal waaye di utiliser seeni doole alal di utiliser ay alal yoo xam ne lewul maanaam yoo xam ne dañ ko am si anam bu jaarul yoon anam bu salte dañ koy amee waaye ànd ceeg ay médias yoo xam ne que ni dañuy nekk di manipuler ñi di population yi wala di manipuler ñi nga xam ne que ni moom la état di def c'est-à-dire médias yi dañ ci ànd maanaam dañuy ànd si mbir njaay yooyu mu ne waaye dañuy am ay soutien lobby yu am doole waaye di ci nag am benn rôle boo xam ne dañ koy jouer si suñuy état yi maanaam benn système boo xam ne ñoom ñooy maître ñoom ñoo koy diriger ñoom ñooy wax suñuy njiit suñuy jaar mu ne nag citoyen bi moom du am information yi ñuy soxla maanaam duñ ko jox information yu baax duñ ko jox li muy soxla maanaam toujours dañ koy réeral ba nga xam ne du gis dara maanaam moom ay yàqute rek lay gis mu ne nag mais ce système existe et se régénère à cause de nos peurs et de nos inaction, celle-là que le professeur Moustapha Kassé définissait si bien quand il diagnostiquait ainsi. Aujourd'hui, les questions sérieuses de notre société sont peu ou pas discutées du fait des diverses asthénies de l'élite politique, administrative, économique, mais surtout intellectuelle. L'élite politique sanctionnée par le suffrage universel se refuse à l'engagement de rendre compte. L'élite administrative est paralysée par l'obligation de réserve, la bousculade du placement et la recherche de consanguinité. L'élite intellectuelle s'abstient de prendre sa part de responsabilité et démissionne purement et simplement, alors que la société civile, cette nébuleuse caméléonesque, change au gré d'intrigue de ses batailleurs occultes. moom Ousmane Sonko ne système bi rek suñu gisee à chaque fois muy wéy di law maanaam wéy di continue di wéy di fi nekk dara waralu ko lu dul ragal gi leen ragal ak ñàkk def ay action di leen fi mën a jëlee mu ne loolu sax la professeur ki nga xam ne moo di Moustapha Kassé daal di woon firndeel maanaam daal di woon joxe comme définition mu ne woon gannaaw bu mu jàngatee mbir yi mu ne tey si suñuy jëfin wala suñu dëkk question yi sérieuse maanaam question yi am solo yi nga xam ne suñu société dañ ko war a xam wala dañ ci war di waxtaan duñ ko nangu waxtaanee maanaam ay yeneen aspect la ñuy waxtaanee yoo xam ne que ni jëriñu leen mu ne nag muy ci wàllum politique ci wàllum administration économique waaye surtout ci ñi nga xam ne que ni ay intellectuel la mu ne ñi nga xam ne ñoo di njiitu politique nga xam ne dañ leen di sanctionné par suffrage universel duñu nangu
respecter engagement bi nga xam ne que ni moo leen fi indi mu ne nag waaye ñi nga xam ne ñooy njiit administratif yi aussi ñoom it seen tànk dafa dem maanaam dañoo lompoñ ndaxte dañoo am obligation am ay réserve maanaam dañ leen tënk mu ne nag la bousculade du placement maanaam xëccoo beeg xiiroo beeg ŋaayoo bi ngir am benn fonction boo xam ne wala benn espace boo xam ne yaa koy occupé maanaam placement wala wàllu poste yu si mel mu ne nag loolu moo tax ñu am ay réserve mu ne waaye nag suñu élite intellectuelle maanaam suñu yi nga xam ne ñu seen xam-xam dafa màcc ñoom it dañuy daw seen responsabilité démissionner carrément ci li nga xam ne ni loolu la leen population bi wala seen réew di xaar mu ne société civile bi ñoom moom dañuy changer du jour au lendemain comme ay kakadaar ndaxte seeni intérêt soo xoolee moo leen ci njëriñ maanaam seeni intérêt lañ ci seet de trop moom Ousmane Sonko muy continuer ba léegi mu ne le Sénégal ne se bat pas contre le système qui est leur bourreau pas suffisamment du moins il faut se demander d'ailleurs s'ils ne sont pas plus complices que victimes à voir lors des campagnes et scrutins électoraux le comportement alimentaire d'une partie des catégories qui, pourtant, sont les plus durement affectées par la malgouvernance et les méfaits du système. On en est réduit aujourd'hui à une nation où l'argent roi structure les rapports sociaux, où l'argent vaut mieux que l'intégrité, où la politique constitue un métier comme un autre permettant de s'enrichir tout en s'achetant un brevet de bonne conduite sociale à coût de l'argent. moom Ousmane Sonko nee na ñun sénégalais nag duñu xeex contre système bi nga xam ne nag mooy suñu principal problème mooy jafe-jafe bi ñu gën a sonal mu ne kenn xamul ndax lan moo tax duñu xeex ak système boobu noonu mu ne léeg-léeg sax dafay demander est-ce que ñun sax duñ ci complice que victime maanaam est-ce que gënuñu si doon sax complice que ay victime ndaxte si campagne électorale bi ñoom suñuy njiit wala njiitu système bi dañuy ñëw gëmloo ñu si ay wax si ay jëf génne xaalis par ci ay ticket par fii joxe par ci wax ñu lu nekk ngir ñu fal leen mais une fois ñu fal leen dañuy mel ni musuñu amanteeg jëflanteeg wala échange kàddu yooyu noonu ak seen population maanaam ñun suñu leen di fal dañuy jël xaalis jiital ko maanaam dañuy ñëw jox ñu dara jënd ñu maanaam ngir ñu fal leen moo tax saa ñu demee ba jot suñu lu ñu soxla ñoom it lépp lu ñu këppoon suñu dañ ko fay jëlaat mu ne nag gars yi dañoo jël politique def ko ab métier boo xam ne que ni ab métier dóorukaay xaalis te politique du métier ñu ci bëri nag ñoo jàppee politique comme benn métier mu ne nag di ci duufal seeni poos di ci jënd ay diplôme yoo xam ne que ni mérité wuñu ko mu ne dem sax ba nga xam ne dafa doon ab mbir boo xam ne dafa jaaru yoon tax na ñu gën a noot ci tënk moom Ousmane Sonko nee na les plus avertis pensent avoir trouvé un exutoire dans l'expression de la volonté citoyenne par le vote, préférant fatalement s'en remettre à Dieu entre deux séances électorales. Mon nag dem ba ñenn ñi sax malgré avertissement yi leen di jox ñoom jàpp nañ ni que ni loolu vote yi joxewu maanaam ñoom préféré nañu fatalement maanaam ci anam bu mu gën a métti puus ko ndogalu yàlla entre deux séances électorales mu ne maanaam da ngay gis nit koo xam ne lu muy liggéey du baax mais dinañ ko falaat
ci dara maanaam sanction yi dafay manqué mu ne le pire c'est que lors de ces rendez-vous la plupart circonscrivent leur choix entre des candidats constituant des deux faces du même système. Ainsi, imagine-t-il que le Sénégal fait des sauts qualitatifs, que le simple jeu de l'alternance politique constitue à subsister à un ponte du système, un autre à la tête de celui-ci suffira à nos choses. Mais nag li ci gën a pire mooy même rendez-vous yi maanaam di rendez-vous électoral maanaam ñu war a mën a voter ngir changer njiit mu ne la plupart maanaam li ci ëpp choix yi entre candidats yi dafay doon benn maanaam les deux faces du système maanaam da ngay gis ay ñooy système rek la ñuy falaat maanaam da ngay jëlee ki nekk si système bi da ngay jëlee kii ne kii kat gëmul ngay nag keneen koo xam ne si même système boobu la nekk maanaam système boo xam ne système mu ngi jaaj la ak système bu fal sa poos mu ne même mbir yooyu les Sénégal dund ko dundaat malgré alternance politique yëpp ñu mën ko duppee ay alternance yoo xam ne dañ koy def simplement par politique mais taxul jafe-jafe li ñuy am ba léegi moom la ñuy dundaat mu ne nag après 40 ans de règne socialiste et 19 ans de règne libéral une ère de succession libérale au pouvoir risque de s'installer durablement par le passage du témoin d'une excroissance de cette formation à une autre, ou alors par une transmission du pouvoir à une équipe hybride reconstituant parfaitement le système par la réunion de ces deux phases. Les mêmes visages, les mêmes hommes depuis tant d'années, comme disait l'autre. Depuis avant ma naissance, même pour certains longévités politiques sanctionnées par les mêmes résultats dévastateurs. Mu ne nag gannaaw 40 ans bu fi socialiste def 19 ans bi nga xam ne waa libéral parti libéral yi def ko fi mu ne beneen ngelaw beneen ère wala beneen jamono dafa nar a ñëw succédé maanaam remplacer yi nga xam ne ñoo di ribre yooyu ndaxte nag ci anam bu yàgg rek ndaxte nag gannaaw ay ati ñu gis ni que ñi fi jot a jaar ñëpp muy socialiste muy libéral yi ñoom ñëpp benn xar kanam bi la mu ne même visage yi ngay gis maanaam même xar kanam yi ngay gis même nit yi ngay gis depuis des années moom sax fekk na année am na année yoo xam ne sax fekk na ñoom juddu ko mu ne nag gars yi jàpp nañ ni que ni politique bi dañ ko bëgg a def loo xam ne que ni ku fi jóge rek keneen ñëw ñoom dañ ciy topp mu ne loolu nag lañ nar a sanctionné ci anam boo xam ne que ni dafa nar a tar te jamono ji si loolu ñu nekk muy eeru Diomaye Sonko mu ne nag sa politique sera que Pastef s'est érigé et c'est pourquoi notre action politique gêne une certaine classe politique qui la perçoit comme une menace à sa survie mu ne nag façon doxalin yooyu wala façon anam yu jaaw yoon yooyu moo tax Pastef ñëw mu ne nag moo tax nag Pastef sax di gêner ñi nga xam ne ni ñoo di classe politique bi ndaxte dañoo jàppee Pastef comme benn menace bu nar a yàq seen noos mu ne waaye moom Ousmane Sonko mu ne mais il y a d'espérer encore du Sénégal parce que malgré les brimades, intimidations, velléités dictatoriales par les tentatives de confiscation des droits et libertés, le peuple sénégalais a pu trouver les ressources et révéler au premier rang de ses dignes enfants des hommes, des femmes capables de dire non. Ce mouvement de résistance inattendu est apparu dans tous les domaines de la vie nationale, mais surtout là où l'on s'attendait le moins, dans l'administration, la magistrature, les organes de contrôle comme l'OFNAC, le gouvernement et même l'armée nationale, chose
de la décision qui doit contradictoirement nous inquiéter et nous assurer en même temps. mu ne nag waaye mën nañu amaat njort gu rafet ci Sénégal ndaxte gannaaw lépp gannaaw njuuj njaaj ñëpp gannaaw menace yeeg xoqatal gannaaw teg ñuy teg lu metti maanaam ay dictature mu ne gannaaw ay tentative de confiscation maanaam nangu li nga xam ne moo di droits et liberté population bi peuple Sénégal dafa des ba léegi wala dafa retrouver li nga xam ne nii moo di ay valeur ay principe maanaam gindeeku maanaam yeewu ci anam yu bëri mu ne nag loolu nag dara wala ko lu dul doomi dëkk bi jeunesse su dëkk bi diini doomu dëkk bi ñi nga xam ne ñoo commencé yeewu muy góor muy jigéen léegi ñi mën nañu wax déet su dee déet lañu war a wax mu ne nag mouvement de résistance boobu nag yeewu mooy wane ne que ni Sénégal dafa war a changer ci domaine yëpp waaw ci domaine de culture yëpp mu ne nag surtout domaine yi nga xam ne dañ ciy xaar lu bëri muy domaine administration domaine magistrature organe contrôle yu ci mel ni OFNAC côté gouvernemental côté gouvernement mu ne waaye même sax ba ci armée nationale mu ne nag li nga xam ne dafa raaroo ñu ko gis mu ne nag loolu nag moo demoon ba di commencé indi njàkkare ci kanamu nit ñi et waaye nag léegi commencé nañu ratio seen xel commencé nañu daal ndax gis nañ effet à masse nga xam ne mu ngi am kon nag mën nañ ko yemalee fii nii ci page 21 bi ngir nag suñu prochaine vidéo ñu daal di continuer comme niñ ko waxee rek vidéo benn guddi yenn guddi ñëpp mën a comprendre livre bi amu jeex naam nag neex na waaye nii moo gën ñëpp dinañ mën a comprendre bu baax a baax ñu ngi leen di kontaan yëpp da am mbégte kontaante di leen proposer vidéo yi ni ngeen koy seetaan waaye dañ leen di ñaan ngeen koy partager di ko aimer di commentaire te duñ ci wax seen xalaat su dee da ngeen bëgg nag ñu yokkaat ci yi nag incha allah yéen nañuy déglu rek noonu ko bëgg yéen nañ koy defee jour aussi yi ñuy daw yéenay xool yenn jour ngeen di bëgg muy am ndaxte jamono jii nii mën nañ ne dañ koy def chaque samedi comme samedi ñu bëri dañuy am jot wala sax su dee samedi bi ñu bëri dañuy xëy ñu di ko def rek chaque dimanche nga xam ne kat boobu ñu bëri dañuy nekk ci kër di reposé wu incha allah chaque dimanche di ngeen di am moom li nga xam ne ni moo di quelques pàcc si biir incha allah jërë ngeen jëf